bien état bu Sénégal leb nañ 181 milliards ngir joyantiwaat économie bi ñi xam économie jàng ko nee nañu ñii nee nañu lu ñu yéex a def la ndax réew mi nekkoon na ci guuta waaye ñeneen ñi nee na ñu ngay lebati xëy na seeni coloration politique ay wax. Bougane Gueye Dany procureur bu Tamba dafa ne nañ ko tëj 3 weeri kaso ak alamaan ko téeméeri junni àttekat bi daal ne déet ginnaaw bi ñu dégloo laykat yi ak témoignage su gendarmerie Bougane Gueye Dany tëj nañ ko weeru kaso wu mu dul tëdd ak 20 junni yu mu ko alamaan moom Bougane bi mu génnee sant na ñëpp gërëm ñëpp rek maître El Hadj Diouf daal ne fii yoon lañ fi atte yoon a wax moo tax ñu wàcc Bougane. mu Ndiaye Cissé société civile bi daal ne rafetlu na verdict bi jugee ci atte boobu te ñaawlu na attaqué bi ñu attaqué Ousmane Sonko ak cortège am foofu ci Koungheul waa APR la ñu ne ñoo attaqué kon cortège Ousmane Sonko ba yàq ci ay matériel yu bari gaañ ci ay nit ñooñu ci gaañu nag Malick Gakou ca la bokk ba loxo bee dam fracture bu mitti Fanta Sall bu APR dal ne déedéet ñoom Sonko ñoo leen song ba gaañ ci ñoom fukki doomu aadama ak benn ñoom dinañ porter plainte Ousmane Sonko moom Ousmane Sonko diggante Kaolack ak Koungheul ak kuuru kaara googu toj na ko ba mu mokk rumbux waaye jàmm ak njariñ bu Amadou Ba yëngal nañu bu baax a baax gox yooyu fu ci nekk rek fuñ ca jaar foofa nooy na nepp waaw Abdoul Mbaye moom mu ngi continuer di wax ci waxu 1000 milliards yi te naan loolu du dëgg munta nekk nangam HLM am na kon bor bu mag bu ñu yoreel réew mi président Macky Sall weddi na waxi Madiambal Diagne bi bu mu leer nañ nee na moom musta deal ak Ousmane Sonko protocole Cap Manuel bi ñuy wax du dëgg du xaalis du koom bu mu jox Ousmane Sonko wallaay ndeysaan lu ñu yàlla may kendal ak jàmm may liggéey sama gaay